dal leen ak jàmm ñu xëy tàqaanit yéenekaay xëyndoo tàmbale ko enquête yéenekaay xëy na enquête nag boo xam ne des naka ci campagne électorale bi nga xamante ni ci moo ñeel élection législative yi ñu dëgmal la yéenekaay bi ne naka dernière ligne droite la ñu ne fi mu ne nii naka daanaka wuri wa dem naka waxi mag dem na ndañ taale fi mu ne nii naka sëgg bëre rek moo des ndax li ca des naka bëreetul ubbil yéenekaay bi ca Thiès nag fa la Yankhoba Diattara ne moom remontada dina am gannaaw bañu leen dumaa ci élection locale yi tiraillement ci diggante Sonko ak ñi nga xamante ni ñoo faree ci l'opposition bi nag république bu saf sàpp la leen indil ca Saint-Louis Amadou Ba naka dikk na ci renfort jëmale ko ci Mansour Faye débat bi Ousmane Sonko doon woote ci diggéem ak Mimi Touré jàppale naka Mimi Touré posé na ñeenti condition xamante ni nee na bu ko Ousmane Sonko wuyoo rek mu dal dee amal débat boobee laas yéene kaay ci demande jojee moom ne un succès historique pour Macky Sall nee na Macky Sall réussir na loo xamante ni ñu bëri lajj nañ ko ci diggante Russie ak Ukraine na fexe nag bu exploitation dal dee tàmbale waat quotidien yéene kaay dikkaat ci attaque contre l'opposition Sonko moom jàppale na yéene kaay bi naka ñoo ngi koy traîner ci ban bi naanaam ñu ngi koy watal ci ban bi bu baax a baax waa aar Sénégal gannaaw bi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddum di xam ne nag opposition bi lu dul intercoalition yee wàllu ña ca des yëpp naka daanaka bokkuñu ci waa aar Sénégal amul lu ñu yekkut Ousmane Sonko la ñu ko wax ci biir yéenekaay bi nee na daay kàcc moom Ousmane Sonko te moom si boppam sax xam na ni daay kàcc Aliou Sow si biir yéenekaay bi ne yàlla moom bëggut koo xamante ni du waxkatu dëgg te xam na ni Ousmane Sonko moom la muy wax ci kaw ba si suuf dara du ci dëgg xam na loolee tax naka yéenekaay bi di Walf Quotidien dikkee waxee ni naka ne campagne électorale bi Sonko moom moo ngay mëne le jeu ndax jeu ba naka moom dong naka bu ko dul moom naka daanaka bokko lu ñu mel naka moo tax yéenekaay bi ne aar Sénégal naka traité na de menteur ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko nee na débat ak moom ñeenti conditions yi nga xamante ne bu ko motalee rek Mimi Touré ne pare na ngir jàmmaarloo ak moom ñu def débat bi Massaly moom amul lu mu yëkkat moom itam Ousmane Sonko ci jamono ji Ousmane Sonko nag gaa yaa ngi koy tong-tongaan ndax jàpp na ni nag la mu yëkkati amul lenn loo xamante ni dëgg la ci ndax jàpp na ni nag yenn ci coalition yu mel ni aar Sénégal naka dañuy liggéey ak nguur gi loolu nag la Massaly wax Ousmane Sonko bu ko waxee waxul dëgg l'observateur feelu leen naka te nag Ousmane Sonko nag ak li nga xamante ni moom la duppee les autres l'enfer la ko dutee lu ñu mel naka moo tax yeewi wàllu naka ni moom rek ñoo nekk opposition contre Macky aar Sénégal ak bokk gis-gis naka ñoo ngay wax ay propos yoo xamante ni daanaka daal dina ko yëkkati des propos mensongers loolu rek la xamante ni moom la Ousmane Sonko daal dee yëkkati réew mi quotidien ak gënt bi nga xamante ni moo di seen xememteef rek ngir cohabitation am ci assemblée nationale division maanaam ab séparation boo xamante ni xàjjaloo goo xamante ni ci kenn xamul lan la naka boo muy naka moo nar a gàllankoor bu baax a baax ku jigi ci élection législative yi waaye 24 heures yéene kaay coow li lu muy bari bari naka jàppale naka kii di Ousmane Sonko moom moo remporté campagne populaire maanaam la muy dere ne ca mbooloo naka kenn defagu ko ci campagne bi loolee tax nag yéene kaay bi ne bu doon nag ab raw gàddu Ousmane Sonko ni na ko coppe daw ak moom dossier duel naka jëm ci télévisé ci période électorale bi démocratie sans débat loolee nag la yéene kaay bi di bés bi lu jour xëy fësal Sonko Mimi face à face impossible nee na face à face boobu ñu wax dafa impossible mënul nekk Diouf Wade gisoon nañ ko fi Wade Macky gis nañ ko fi le rendez-vous yu nga xamante ni loolu yëpp daf ko raté yéene kaay bi ne naka loolee tax naka jàppale Mimi Touré ak Ousmane Sonko bi ci ay wax rek laa yem waaye jëf ji moom du mun a am bin yéene kaay bàyyagul ba léegi nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ndax waa aar Sénégal boo ko gis-gis nag ñoom naka daal dinañu yekkaat Ousmane Sonko lu mel ni xamee ci li nga xamante ni moo di tribune yéene kaay nee na ko naka booy wër koo xamante ni du waxkatu dëgg ba romb Ousmane Sonko bu yeboo nag nga xamante ni dootoo ko gis ndax la mu wax naka ci kaw ba ci suuf booy xool nag amul leen loo xamante ni dëgg la loolee tax nag tribune yéene kaay duppee ko ni Ousmane Sonko est un menteur le vrai journal dikkaat ci législative 2022 yi benn scrutin ñetti campagne moo si daal dee am waa benn naka bëgguñu kenn koo xamante ni si dana dëkkaale ak ñoom ci assemblée nationale waaye yeewi askan ci jamono ji la ñuy campagne moo di référendum wala sax présidentiel yi nga xamante ni ca la ñu jëm gëm sa bopp moom nee na daal non au troisième mandat yéene kaay bi ne naka benn scrutin ñetti campagne loolee la yéene kaay bi xëy fësalee le soleil yéene kaay xëy fësal ci succès bi nga xamante ni Macky Sall am na ko président union africaine naka ak Macky Sall yéene kaay bi ne nag exportation naka jàppale naka daal dina tàmbaliwaat foofee nga xamante ni moo di ca Russie gannaaw naka ab tagga témbe bam ci amoon ndax guerre boobee nga xamante ni moo ko dal dee sow vox populi bàyyi loolu te wax naka fin de cavale maanaam ki nga xamante ni moo di Pape Mamadou Seck kii rëccoon naka ci kasu gi jàppale niki démb naka tegaat nañ ko loxo foofee ca Daaru Karim gendarmerie da ko bett niki démb gannaaw bi nga xamante ni si moo nga ca këram ab géolocalisation daal lañ ko sànni te lañ ko mujjee gis foofee de Daaru Karim wax lu yéeme yoon bi daal di koy defati jee naka foofee naka taka bayaax benn auto accident boo xamante ni si moo fa yóbbu ñeenti nit benn moodu yaayam ak ñaari rakkam yoo xamante ni ñoo nekkoon sa oto ba ñoom naka ñoo nga jóge woon fi nga xamante ni moo di seen dëkk doon jubal ci Ndakaaru gil jël si ab conteneur foofee nag la ñu daje ak benn camion ba jéey boobee daal dee am ci yàlla suñu borom yàlla leen yàlla yërëm te xare leen àjjana ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg